اسمها بجاي خير ما نبات وجل الله مسكني طبابات مثل اسمها بجاي خير ما نبات. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare ci dogal ngànt bu baax kàddu gi di jiital ci nuyu bi siyaare suñu laxat di jégalu baax kàddu yi ñu yëg seen kanam xam naa bu lu yaayoo sax waaye Modou Fall Cefe la di nuyu Baye Serigne bu baax ak Baye Modou Diagne fi teew ak Baye Serigne ak sëñ Ablaye Niang ak sëñ Dame sëñ Bassirou Diop ñëpp ñu ngi fi mais ñu jox ma kàddu gi loolu daa am lu muy jàngal rek. kon ñu ñëw ci li nga xam ni maanaam moo la fi tax a teew muy Touba Ca Kanam bi bu suñu borom dogalee maanaam sax la 27 ba dañoo jàpp ko maanaam daa nekk lu am solo tey liggéey bu mën di doon lii daa laaj lii ndax leeral dana dimbali nit ñi bu baax a baax itam bu ko defee kon maanaam man point yi nga xam ci laay ñëwoon ngir ñu waxtaan ci muy lu mel ni ci Russie yi ak njaay meeg yooyu dañ koy jaayee ndax ku ci mel ni Cheikh Bassirou Diop mi wax dëgg yàlla da ciy def lu am solo. ndax kenn ku ci nekk maanaam ci misaal maanaam man am na ñu ma mën a jaay waaye am na ñoo xam ne ñoom mënu leen a jaay ci misaal liggéey bu mën di doon da ngay xool ka nga xam ne suñu borom jàpp nga ni moom mën na ko nga jox ko liggéey bi ndax am na ci ndaw ñoo xamante si ne maanaam man li ma mën ci ñoom bàyyi Serigne Diop mii mënu ko ci ñoom bàyyi Modou Diagne mii kasaale ko war si Ablaye kon liggéey bi ak lu mën di doon li jëwriñ ji def nii léegi muy Serigne Fallou loolu dafa am solo misaal mooy di jox mooy damay jox misaal su daara ci Sénat Sidi Thiam yaakaar naa yéen ñëpp xamoon ngeen ko moom nekkoon na fi doon jàmbaar te liggéey bi doon suñu borom dogal ma dem dellu si liggéey ko yoroon lépp bi ñu demee bàyyi Serigne Diop mii danoo daay rek léegi ñu ñëw woote daay rek def réunion ñu xam ne kat ñun ndaw ñi ñoo fi ne ñun ñuy waxe ndaw ñun ñoo fi ne te liggéey bi jàpp na ñoom mën nañ koo doxal ñu leeral nu liggéey bi ni muy demee dina ci gunge ñu ciy dox di ànd ak ñoom di dox ànd ak ñoom ñu ne koy bàyyee ndànk di ko bàyyee ndànk ba fi ñu doon léegi mën nañ ni bàyyi nañu ko doon ñu ngi suñu ginnaaw sax bàyyi noonu liggéey bi te loolu li ko waral mooy dañu koo wan ba xam ko li ñuy wax ci xale yi maanaam misaal moo leen jox mooy xale yi bari nañ ñoo xam ne ñëw nañ fii waaye dugguñu ci saal bi maanaam liggéey bii ni xamuñu ci lu bari ndax li tax xamuñu ko mooy maanaam na mu war a jaale ci ñoom communication bi jël am na ko gone yoo xam ne duñ diglu audio ci groupe duñ diglu vocal ci groupe léegi li nga man mooy xool ña nga xam ne mën nañoo jaxasoo ak ñoom nga bàyyi leen maanaam nga jox leen kàddu bu ci mel ni man na maa ñëw ci message Serigne Ablaye wala Serigne Fallou Thiam wax ak ñoom li ma mën ci ñoom maanaam doo ko mën ci ñoom bu ko defee maanaam liggéey bi noonu lay demee gone yi fi mu toll bari nañ fi sant bi xëjunu fi bi ñëwee am na ñoo xam ne bi ñëwee ña nga ca waañoo te liggéey ba lañ nekk bu liggéey ba bu waañoo jeexee dañoo waroon ñëw di xam ne ñu demee beneen ba ca des mooy ni ma ci misaal bi léegi man su fekkee defe naa laa dëkk léegi bokk ci kuréel réew mi léegi Pape Sougou mi jiite njàng mi léegi yor kuréel yor Russie man defe naa laa dagge léegi su ma ñëwee léegi su fekkee dama jël borom jox ko kuréel bi léegi ñii muur ci muur la ñuy daggee ñii daggee te nangam diw léegi ku dagg ci muur bi est-ce que da nga mën a dagg ci kuréel boobu tam ci kuréel bi du doo ca mën a dagg bi bu jëlee nag maanaam léegi nag xool maanaam membre kuréel bi nii kuréel bi kat nii la toll ñu xool ay Russie yi la mu toll bu defee ñu dox leen njëgu Russie njëgu maanaam numéro yooyu noonu ci kuréel bu defee ñoom di dagg ndax man mënu maa dagg ci Sénat léegi ñëw ci misaal fan yee rek Pape Sougou war na borom Touba Ca Kanam mi ngi na dagg man dagg naa ci Sénat ndax damay daggaat ci moom du diwee du wóor maa daggaat ci moom ndax ma dagg naa ci Sénat ba pare kon liggéey noonu la war a demee bari na ba ca des itam am na ci loo xam ne maanaam du nuru sax tontu waaye tontu lay doon ndax sëñ Fallou Ndiaye li mu def dafa am solo man sax damay jox sama bopp sama papa bi ma indi fii di réew mi dama teg ci loxo ñi ci loxo Baye Serigne Cheikh Bass ñoom ñii lu ma xam ci réew mën naa ci moom laa ko xamee tey bi ma ñëwee fekkoon si ne léegi man teguma ci loxo yi kenn wala xamatu kenn man damaa jaar ci weneen yoon ndax su ma jaaree ci ñàll woon boobaa du ma dajeeg du ma romb dëkk du ma dajeeg nit lu ma wàttale da day réer liggéey bi noonu demee maanaam sa doom boo ko yoree ak lu mu mën di xew maanaam nga jàngal ko diineen bala nga koo mën a indi fii di réew mi xamal jikkoom Sénégal ba pare ba ci soxna yi noonu la demee maanaam fekkee mënoo koo wax bàyyi la mu bàyyi defal mu def boo ko indee fii yaa ko lool loolu sëñ bi maa ngi koy jégalu ndax ci misaal léegi man bi ma jàngee alxuraan ba wàccee waaye dama ñëw mu ni ma boobu jamono yooyu kooku lu tar la mu ni ma léegi lenn moo fi ne dama la yóbbu kooku nga yeggal si njàng wala menuisier bois bii ci koñ bi ma yóbbu la fa nga dem ma ne ko yii li ma def ci njàngam kay moom damay dem ci menuisier bi mun ma yow yaa xool ma dem ci menuisier bois bi léegi di def menuisier bois ba yàlla dogal léegi menuisier bois mu xool ne lii doxul mu bàyyi ko fa dem menuisier conférence ba dafa suñ Mbàkke Buso Gédé maa ko coffré jumaa yi kooki fondation ba ñaari soorale ñun ñoo ko coffré
bu ñu demee nag ba xam ni li may wax basi mën na geeseel bu demee ba xam ni maanaam kii nii kat bu ma ko yóbbu mën naa li ma bëgg ci wax dana ko am damaa soog a indi fii nii te bu mu indi lu bëri ñu bëri nee na boo ko indee boo ko yóbboo day yàqu ndax booba ci misaal man maa ngi takk fii sama tubéy fii laa ko doon takk nii Cheikh Bass mi ma bu ma ñëw Moussa ñëw daara da fii damay kaata nii ni ma bàyyil tubéy yooyu waaye loolu li ko jënd ci man mooy xasida yi maanaam comme li bàyyi sëriñ bi di wax ni maanaam gone bu ñëwee lu mu mën di xoolal yow maanaam may ko liberté léegi nag te liberté bu ëpp nga bàyyi ko fekk daa bëgg am lu muy bëgg nii nga xool lii lu baax la nga bàyyi ko ci xasida yi ma wax xalaa kulli haal ku ci nekk loo ma demee da nga soppeeku te doo ko mën a bàyyi man damaa dem ba jombale sama bopp maanaam sol yéen a tubay te loolu dara lu xasida yi liggéey bi loolu la laaj maanaam gone yi nañ leen nàmpatal ndax wax di yàlla ñu baax ñoo fi ne ñu bëgg lu baax waaye am na ñoo xam ne xamuñu ndax man gis nañ ko wax nee na Baye Fall la nee na yaay Baye Fall la moom Baye Fall la ma ne ko loolu doon mu ne ma yow sonal musulman la sonal christian la parce que borom tubaab ma waxee tamit Cheikh Bass nga xam na ko mu ne man yow kero du Mouhamed kero daa ngi Youssouf ma ne ko non te say musulman noonu day créé ni suul Mouhamed mu ne ma maawala yow noonu su nekk ko signifie murid ñu ne ma ko waxee ñu ne man xamul luy murid xamul lay léegi parce que li ko waral mooy daf ko xamul ci misaal léegi fii seen dimanche doon yi bari dañ fii ñëw fii ñu jàmbaare sax xam liggéey li ko waral mooy ñëw gi ni ñëw fii war jaay wax ni bindal bu ci nekk lan def la sànni xëy loolu ay war a wér kon nan yàq xole ca bañ a maanaam di bañ di ñaaw njortu ndax ñaaw njortu baaxul wax di yàlla boo daggee si yitte daf ay kilomètres dimanche ni mu xatee ak réew ni mu xatee nga dagg si yitte yëpp ñëw lu baax moo ko waral xam naa ñu ngi jégalu baax kàddu yi sëñ bi foofu li doon wax rek mooy xale yi nan leen xam lii sëñ bi def nii lu daa am solo sëñ mulu bi nee dana ko ci lool dana ko ci roy am na ci ñoo xamante ni am li soxna see wax ne bu dee jigéen ñi bàyyi leen ak jigéen ñi suñ bi surtout ci misaal man su ma joxee bolok man ma dëkk Ceese naa léegi ma jox bolok sëñ Daan jox bolok soxna Aminta léegi man si ñi ma daan daggal ñi bu fekkee man 40 personnes ma demee ci bàyyi sëriñ mun ma dagg naa ci sëñ Daan ma dem ci Ablaye Ñang mun ma déet man ka dagg naa ci soxna Aminta su boobaa léegi man dama leen ay jafe-jafe léegi nag da ngay xool si saa ni mu toll mi ko sëñ Daan doon defee léegi nga bàyyi loolu benn bolok bu ko defee man am na ñoo xam ne moom man maa ngi dem ci ñoom loqati leen maanaam am na ñoo xam ne man dama leen lebal fi bi ma yor service ma mujj bi ma la koy werte nii am na ñoo xam ne ci dama soog a fay man dama leen lebal nekk leen carte bi ma leen expliqué ci dama soog a fay am na ñoo xam ne xamuñu ci Touba Ca Kanam bi dara ndax man dem naa ba seen kër dina waxtu wax ñu ne ma man moom carrément yii nekkuma ci la ma wax yii ba ma ñëwaatee parce que borom Touba wax bi ba ma ñëwaatee ñu naa ma yéen Touba Ca Kanam comme si doon wax di ngeen a war a defar ay canal di ngeen war a defar kii na man ko sëñ bi yow yaa ngi nuy tooñ ndax benn man fii laa ñëw jox la rusi bi nga ne ma yii nekku ci man ne la koy sa sëriñ nga ne man daal bu ma demee jumaa ja Sénégal daa def ci barabu suñ dama am ci wet naa ko tàmbal ma ne ko mu ne waaw ma ne kon nag bu ñu jox xalaat wax yàlla mu ngi xalaat ndax liggéey bi man wax yàlla ni tool yi bari man am naa fulla sama bopp moom am na ci loo xamante ni maanaam boo ci xamul dara waroo jaa wax dara benn bi ci yoon ba ma demee di ko wax mu waxal ma waxoon ma ne ko ne kon sëñ bi yow noppi ñu am si waa si ñu njaboot itam maanaam ñu leen xamal ni maanaam kilifa daa mënut a ñàkk wasila daa mënut a ñàkk te fekkante si ni amoo wasila wala amoo kenn koy communiquer ci misaal man sëñ mënut a xaar ci misaal man ndax mën naa nekk sama sëriñ man maanaam asma tool nii su fekkee amu woon sëriñ man mënu maa ñëw jébal suñu mënut a xaar ndax suñ mënu ma koo jot WhatsApp bi mënu ma ko jot numéro téléphone faaw ma am sëriñ boo xamante ni si daal bu ma ko woowee kat mën na kat muur ba def la nangam liggéey bi noonu la demee ndax maanaam wasila mënut a ñàkk waaye gone ko daw ñu ni suñ tubaab mooy sëriñ wala suñu mënut a xaar mooy sama sëriñ te yow loo gis mënut a suñu mënut a xaar du la digal nu mu lay woowee dina digal da ngay seet sëriñ ba nga xamante ni boo ko wakaalee lu mu gudd nga tontu waaw bu ko def nga mën a communiquer ak moom man loolu maa ngi déglu bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi nuyu baax di ziar di jiite ci nuyoo bi ziar bi Cheikh Abdoulaye mi toog ci biir ñu koy sant yàlla bu baax a baax am na jëmm ju ko ñaan léegi ne yàlla nañ fekkee déwén waaye yàlla déwén yàgg barke borom Tuubaa xam naa sëñ Abdou Khadir dafa baax rek waaye ñun duñ ñaari jëmm genn jëmm lañ sa kàddu gii ni nga faral di waxee nit ñi mën naa dugg ci biir bor mën naa dugg ci biir ñëpp dañuy dugg ci biir waaye dafa ne xam naa lii du mooy li maa soññ rek ngir gën a xeeb yow léegi sëñ Tuubaa maa ngi di seereel sant nañ yàlla baax si jëmam ji ndax bi dikkee mbooloo de ñoom ñu lañu fekk waaye rëcc na li fa doon fekk ñoom nit nag dinaan soo ko fekkee ci li mu nekk mu xool ko mu doy jàpp ci kon suñ daam lu ma jox xam nga ci daal waaye ñu koy seetli ko seen sëriñ bii
kàddu gi nag fi ma koy jëmale mooy liggéey bi rek ñoom de Karim mii wax na fi ñu toll waaye lii mu def nii yàlla nañ ko fekk na gën déwén waaye nañ moom la ñuy jiitu moom ndax bu ñu jiitoo rek su ñëwee dañu xam fi ñu jëm ndaje bi am na solo naam def nañ ko defati ko lan moo ci des dox jëm ca kanam lan mooy suñu gàllankoor dégg nañ ko amoon naa daaw lii ren lii daa am léegi nag nañ jéem solution 2026 bii jëm bala ñoo toogaat fii léegi déwén incha allah dara bañ ci dara weesuwul nag làmb suñu poos Touba ci kanam moom ñaar dong la bëgg mbooloo ak xaalis sëñ Ahmadou Ndiaye wax na ko léegi maa ngi ko sant baax am xel la ma nettali moom Touba ci kanam nañu daje rawatina ñu waa Ibrahima daaw bi lii jàllee damaa jot sëñ Mourou ba ñu waxtaan ma ne ko daaw dañu ko benn calendrier boo xamante ne dañuy fexe ba ñaari weer yu ne ñu fexe ba dem ci benn gox boo xam ne si ne jiw nit ñi dañuy fekk ñoom soññu leen dëgg la naam léeg-léeg ñu wax mbirum fere mais Touba ci kanam ay fere moo koy andi li mu bëgg faaw ñu daje di soññal suñu biir ndax démb yi bu ñëwee Boroña Amadou Dia wax na ko léegi dana wuteeg lool Abdou Khadim daan wax ndax moom bu yëkkatee kàddam ñaar dañuy soññi laaj ñu lii di weesu moom kon nag bu gisee bàyyi seen jóg wala ñu gis ku mel ni sëñ Dame lay xëy na ñooñu bu ñu gisee seen kàddu daan ne kat muudu béy bi la ñu daan wax nekk ne am na leneen fu mu tolloon te ak suutal ci ñun egg naa si man soo noppee ci kàtt yi dama koy gis ba kenn man ne lii lan la nga ne ma Touba ci kanam man la dagg nga man la waaw foo dagg Abdou Khari Dia wala lay dem kat ñii soññee nag seen den wàcc wax nañ fa ñu war a waxee dox nañ fa ñu war a doxe ñi des kay mooy nañ ñaan yàlla ngir jëm Sëriñ Tuubaa ñi nga xamante ne seen koppar yaa ngi seen i poos Sëriñ Tuubaa tos seen i xol nañu nangu ñu ko jox sëñ Fallou Ndiaye jërëjëf liñ naan dem ci ndaje murit daa baax taa gi sax ku toog toogee bu jekk nga roy ko ci loolu man nga léegi nga def nii su may dem tey de commencé sama doom man asubi léegi man na ko xam-xam na ko kaar bi ñu doon jël fii dem guddi xasida moo ko prontaare ba jekk di ko joxum aw Kumba waay kon nag ab royukaay ngi nii sëñ Fall na wax na ñaar moo fi ne moom roy ak rom kon képp ku am tuut tànk moo xam muy bu góor moo xam muy bu jigéen bul sant beneen mu bàyyi nga bàyyi déedéet dañ koy jàpp di naxtaan tey diisoo di wéet ak moom rawatina tuut tànk bu jigéen ñi moom sëñ Fallu sant nañ la baax ci taxawaay boobu daa la ci roy nag yàlla la ci roy ka raw laa ñaan yokk sama fasal lañ ñaan nag ci weeru tedd wii ci barke Cheikh Mamadou Fadal Mbacké yàlla ñu ko dégg na wér déwén lu koy andi ci yitte ñoo koy ñaan ci barke Alaaji Fallu yàlla yitte ñu faju barke Cheikh Khadim am naa ci yaakaar nag ndax lan jëmm ji fekkoon nañ fi daaw fekkaat fi fekkaat fi ren sama xel daal ci loolee waaye dañ ko ñaan moom mu yàgg loolu déwén ba liggéey bi nga xamante ni si ànd ko Cheikh Abdoulaye Mbacké lu mu ci bëgg rek yàlla na ci dugal ba si jox Mbacké jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf sëñ Modou Bey xam naa ca Sénat nga may ma benn minute sëñ Moustapha bisimilah. sëñ Moustapha ma tuuti xam naa di leen fàttali itam nag liggéey boo xëy na waa Imeeru Maaya noo ko moom tam jóge wu seen sëriñ bu mu sëñ Fall Modou Bey bàyyam daa joxe tur bi def ma yowul sax ko tudde mu juddoo bi muy jógee boole ñaar foo jële jóge waaye daa xëy ju liggéeyu sëñ Tuubaa bi ba wër nu gis nu ñëw di participer baax bi ma gën a marqué ci moom mooy keroog ba si mënut laa wàcceeb liggéey keroog ma ñëw ci saal bi ko wax noonu la mun na tey kenn du jëw yi tàkku liggéey ca liggéey boo xëy te la ko waa dëkk bépp jàppe ba tey jii may wax ak yéen di Kazu Rajab bi mu koy indi boole ñaar ñëpp jàpp nañu mënu ko kon nag li ma doon wax ni boo gisee benn bu doy waar da nga gis fukk yoo xay yu baax la Maam Mor Diop mais andi ko na jigéen ñi
barki démb bi ma koy jox gax di ko jox wewe or dañ ma jox ma wett bi te dëgg moo laaj wettet bi kon sëñ Moustapha bi am kàddu gi daay woon jële rajo Bilia xam naa ci lu gàtt rek ba nga da koy gaaral. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk taalibe yi ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp ñu sant di balu ak ñëpp di leen balu ak di jiital liggéey bi sëñ Mountakha Mbacké di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi yow ak njabootu Cheikhul Khadim yëpp ak Cheikh yi di ziar suñu sang bi toog sëñ Abdou Lahad ñu ngi lay ziar di leen ñaanal suñu borom defal la tawfeex ak wér ci barke Cheikhul Khadim waaw xam naa di tamit di nuyu ñi nga xamante ne ñoom laa àndal muy jëriñ sëñ Dame Cissé bi nga xam ne mooy porte-parole daay sëñ Touba boolu Dieng milliard moo toog ne sol lu weex li di nuyu tamit may Ibrahima Mbengue bi nga xamante ne ñooy ànd chaque jour di ñëw di teewee bés bi di ziar sëñ Ahmadou Niang ak Abdou Seck nga xam ne mooy secrétaire général ak sëñ Moustapha Mbaye di ziar soxna Ouma Ndiaye ak sama goro soxna Fatou Ndiaye nga xam ne ñoom tamit ay Dieng milliard lañ jógee xam naa xamoon rek ay xalaat yu ma bëggoon indi xalaat la tamit laaj la maanaam li si jiitu mooy comme li ñu doon wax ne Touba ci kanam li ci ëpp day dajale xaalis di ko dimbale ay mbokk taalibe di ci nab bi ñu gis na ne dajale xaalis bi ay milliards la ñuy wax te li ci ëpp après milliards yi dañ koy joxewaat ba mu desaat ay millions te loolu macha allah dañ siy sant Sëriñ Tuubaa bu baax di sant mbokku taalibe yi nga xam ne tamit ñoo koy joxe ay jàmbaar lañ ñu am xalaat ne Touba ca kanam war na mën a def ay société maanaam boo déggee société man damay wax li nga xamante ne mooy lu concret li nga xamante ne Touba ca kanam bu dee moom suba mën na ci taxaw parce que dañoo gis ne Touba ci kanam day joxe social di joxe ceeb di joxe dëwlin di joxe suukar. Touba ci kanam tey mun na wut magasin bu mag stockage def si ceeb def si diwlin def ci suukar ñi muy dimbali ñun ñoo koy jënd delluwaat xaalis bi dañu waat si ñun ñu dimbali nit bu ñu fa defee stockage mun nañ dem xool ki nga xamante ne dañ ko doon dimbali te gërëm solul foofu mun nañ ñëw toog foofu di fa liggéey ñu koy fay Touba ci kanam di fay nit di ko liggéeyloo Touba ci kanam jënd ceeb di ko jaay jëndaat ko ci moom. si moom moo koy jëndaat joxaat ko doomu aadama dimbalee ko ñu jëlaat xaalis bi mu ñëwaat si ñun te duñ ci perte boo gisee wax loolu mooy Touba ci kanam day dem jënd ceeb ca keneen dem dimbalee ko nit Touba ci kanam war na mun magasin bu mag teg ko Touba ñun ñii ñëpp man na guma Touba mais keneen ñi ngi fa dëkk Touba ñëpp fa laa dëkk sax du ma fi génne sama bopp waaw Touba laa dëkk waaw léegi nag ñun ñëpp mun nañ fa jëndee boobu mooy premier point benn dama ci bokk loolu rek mais mbokk mun na ci bokk dugub mun na ci nekk yooyu yëpp mun nañ ko fa def beneen bi may wax mooy transport Touba ci kanam war na mun a am bus yoo xam mun na daw diggante Mbàkke ak Touba ñu def ko Touba ci kanam maanaam mooy yi ñuy def noonu rek nga jël Mbàkke laa jëm jël bus yi dem ñëw Touba ci kanam war na mun a am loolu ut chauffeur bu koy dawal ut lépp ñu def ko comme transport nu muy mel lu régulariser ko lépp muy dem di ñëw ñu si am xaalis di si fay nit mu ci liggéey Touba ci kanam di ci am dara te loolu dafa nekk loo xamante ne dañ ko mën a def nii Touba ci kanam da ko mën def di ci am lenn loo xam ne ci soo déggee ma ne bu ñu jënd sax ay jur baax na bu ñu def ay poulailler baax na mais tey boo jëndoon ay nag yu bari def poulailler mën nga def investissement boo xamante ne tey benn feebar dugg fa ganaar yëpp faatu maanaam waxin la mais mën nañ ko def mais lii dafa nekk loo xam ne su ma nee nañ bus da nga koy gis nekk na la kii boo defee ceeb doo ko jox mu lekk doo ko jox mu naan suukar yëpp dafay nekk te nekk na loo xamante ne lu neex a maanaam def état la 1 million saaku ceeb laa jënd lii lay jar saaku ceeb bu nekk teg naa si 200 francs xam nga lu muy góoy nga teg ko ci magasin teg ko nit kooku mu amul leneen da ngay xam ne lii nga fa teg lii moo fay am te bu boobaa mën nga fa am bénéfice boo ci bëgg loolu tax moo joxe ay exemple maanaam mooy ceeb dëwlin ak suukar nga xam ne kenn du ko daaj li ñu nekk day taxaw nii waaw léegi nag loolu mooy jëm ci li nga xamante ne mooy magasin léegi wax naa transport fi may jëm mooy Touba ci kanam tey war na mën a am action jël xaalisam dugal ko ci Orange dugal ko ci Tigo dem jënd action nga xam ne bu année bi jeexee dañuy volontaire ne yow am nga fa lii action kon lii bu ñu séddoo di nga am lii
loolu war nañ ci mën taxaw Touba Ca Kanam dañu waxtaan ci parce que Touba Ca Kanam mooy Sénégal parce que day dimbali kuy dimbali nag ñëw indi xaalisam pour def action wuti ci dara xaalis bu si am da koy jël pour dimbali waat ay mbokk taalibe yaakaar naa war nañu dem société yu mag yi def fa action man loolu laa gis nga xamante ne wéer bii ñuy def ñun ñu nekk fii Europe di transfert d'argent di ko def wéer damay laaj ndax mën na ne Touba Ca Kanam war na mën a ut benn application bu muy defal boppam Touba Ca Kanam wéer commission yi ngay nekk yow Touba Ca Kanam ngay kii mën nga ko def Dakar mën nga ko def si lépp dëkk baa bu mag fu mu munti doon Touba Ca Kanam am fa benn kii boo xam ne wéeram la boo xam ne yow boo defee transfert d'argent Touba Ca Kanam moo ci am commission bi am ci dara loolu war nañu mun taxawal comme ni ko yeneen kii defee parce que foo dugalee am na application bi kon loolu war na ci mun taxaw Touba Ca Kanam mu loo xam ne dañ koy taxaw te loolu rek loo xam ne suba mën nga ko def suba parce que état la tey sa Touba Ca Kanam mooy état moom day dimbali kon état bi si taxaw pour loolu pour moom fi may daanelee mooy ciment Touba Ca Kanam day tabax ay kër dafa war a am stockage ciment magasin affaire doo ko jox mu lekk doo ko jox mu naan teg ko foofu ciment bi lii laa ko jëndee lii laa koy jaay fer bi lii laa ko jëndee lii laa koy jaay teg fa nit bu fay nekk kooku mu nekk di liggéey Touba Ca Kanam bu waree tabax ay kii mu dem jënd ciment bi foofu moo ko moom jënd ko ci moom indiwaat peut-être ci per waaw loolu laa amul xalaat bu ma naa ko indi boole ko fii di sax bëggoon naa ci wante comme tey moom Touba Ca Kanam moo ñu dajale di sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax nag sama secret bi nga xamante moom laa def si Touba Ca Kanam képp ku am daayira wala màggal ko am jëlal sa mbuus man nan laay def 1 euro laay laaj man damay dugg 1 euro laa soxla 1 euro mun naa fa am 400 wala dara ma def ko ay carte jox ko Touba Ca Kanam bu ko ñëpp di defee 1 euro dafa yomb da ngay gis sax nit ku ñëw sa joxe 10 euro joxal naa ñi ñëpp kon nag ne si ñëpp bàyyi xel di sant ñëpp di gërëm ñëpp di baalu àq ñëpp jërë ngeen jëf